asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi amaat mbégte ñëw yees la leen seen xibaar météo li gën a fës ci xibaar bi mooy que tàngaay bi dina desandi ci biir réew mi que température yi nag nañ yokk boobu nag lu ko waral mooy ngelaw bi nga xamante ne ci penku lay jógee ngelaw boobu nag ci désertu Mauritanie bi ak Mali bi lay jógee ngelaw boobu nag dafa ànd ak tàngaay boobu nag su ñëwee ëpp suñu gox-goxaan yi nag loolu dina waral mu yokk température yi asamaan bi nag dina leer asamaan bi dina leer naaj bi dina génn bu baax a baax suñu xoolee suñu naatal satellite bi comme ni mu ko waxee woon suñu xoolee bu baax fii dañ gis ne que asamaan bi dina néew ay niir li gën a fës nag mooy ngelaw bi nga xamante ne mooy ëpp si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi ngelaw bi nga xamante ne boobu nag dina wàññi tuuti tàngoor bi si gox-goxaan yooyu lee suñu demee nag wàllum prévision tey si guddi nañ gis ni que température yi yokku nañ tuuti si guddi si kon tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku tàngaay bi nag ñu ngi koy nemmeeku si gox-goxaan nekk si bëttu saalum réew mi si digg réew mi suñu demee tamit ba si penku réew mi foofu nañ gis ni que tàngoor guddi bi dina desandi bu baax rawatina si Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent nag ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda suñu demee Bakel ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom suñu xoolee tamit diggante Diourbel Fatick Kaffrine foofu tamit gox-goxaan yooyu nag tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku seddaay bi nag nañ ko ressentir tuuti si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu jëlee diggante Dakar Thiès dem ba Louga foofu nag ñu ngi xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré ñu ngi koy xaarandi si Ndar suñu demee ba Mbour foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré suba si ngoon si nag asamaan bi nag comme ni ñu ko waxee woon dina leer naaj bi dina génn bu baax a baax wante lu gën a fës comme ni mu ko waxee woon tamit si njëlbeen bi mooy ngelaw penku boobu yoo xoolee bu baax ngelaw bi moom intéressé na gox-goxaan yi nekk si réew mi yëpp loolu moo waral ni que température yokku nañ bu baax a baax tàngaay mi nag fu mu gën a taree mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Matam loolu nag dina waral ni que tàngaay bi dina tar lool si gox-goxaan yooyu suñu demee si wetu tefes bi naam ngelaw géej baa ngi fii di wàññi tàngoor bi wante li ñu constaté mooy que température xaw nañ yokk tuuti rawatina si Mbour ak Thiès foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi si Mbour suñu demee ba Ndar tamit nañ fa nemmeeku tàngaay suba si ngoon si ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett wante Dakar nag toujours température yu xaw a clémente maanaam tàngaay bi du tar lool foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi tàngaay bu tàkku si gox-goxaan nekk si biir réew mi rawatina si Kaffrine ak Matam suñ demee nag si wetu tefes bi Dakar nag du tàngul noonu yëpp ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar naaj bi dina génn bu baax te asamaan bi dina leer kon mbokk yi li la ñu amoon si xibaar ñu leen dox di daje ba suba.